maa leen teg pression pour nañ tëj procédure bi yónnee ma ko procédure bi bu ñu ko tëjee yónnee ma ko mooy la mooy jeexal na mënatuma jàpp kenn kon gis nga ni ma setale te tayu ko su ma nee gendarme yi gaaw leen yàkkamti naa leen def leen nangam def leen lii maa leen teg pression j'assume su ngeen bëggee bu fekkee gendarme yee ko wax laa wax de dëggal naa ko bu fekkee waxuma ko nag man loolu leer mais su fekkee ñoo ko wax te Ousmane Sonko jottali ko gëm ko kon su ma yàkkamtee ñu clôturer procès verbal bi mooy sama sañ-sañu jàpp yàkkamti naa mu jeex parce que moom buñ ko clôturer ba yónnee ma ko mënatuma def lu dul assemblée mooy autorisé wala juge d'instruction mooy yor kon yaakaar na ñetti argument yi ma tegal leen ko yu woon bu ci benn bu ci ne doyoon na pour mu leen Ousmane Sonko lii mu ay sos mënoon naa ci yokk yeneen mais bi may commencé dama ni ñëw ma fi pour charger tey conférence de presse bii may def mën naa koo def ñetti yoon wala ñeenti yoon boo xam ne li may wax bis bu ne du bokk ak leneen li may wax te àll bii moo koy waxee nag ak dal ak tey ak élégance wóoruma ba xam bis mu nekk laa koy mën moo tax dama ne naa leeral tey ci dal après kon ngeen xam ni décision arrêté ko moom mënul woon a ne amul woon su ma nee nekkul woon nag mooy xam nga Serigne Bassirou parquet la nekk su ma nee décision arrêté mooy man sama jëm ko décidé mu woon jàpp waaye mooy kilifa yi ma mën a jox instruction muy procureur général aussi joxuma instruction parce que boo ko joxoon ma jàpp ko aussi loolu la leer su ma doon Serigne Bassirou je vous ordonne d'arrêter ko dama koy jàpp su ma ko bëggee jàpp dama koy jàpp kon dama lay wan ne la man jàpp ma ko te aw ma auto instruction wala lenn luy tax ma jàpp kon lii rek moo fi xew baa waret muy saaga di xas di ma saagaru di ma xas lu ne tudde na ma lii rek ci am ci borom point boobu mu wax ne ma dama ko bëggoon jàpp lii kese moo jàpp bu leer boo defee nag tey dafa baax kon lii naa ne woon naa leen ko leeral ci point boobu mais damay interpellé Ousmane Sonko da nga waxoon dama la bëgg a jàpp mën naa am da nga ko sos mën naa am da nga ko sos pour sa stratégie de communication nga taxal nga xam ne yow yaa ko tey dafa la neex rek ngay taxal nit ñi pour setal sa bopp su fekkee loolu te loolu laa yaakaar ne moom la su fekkee loola aw ma dara lu ma def su fekkee nag dañ laa manipuler ba gëm loola loo xam ne xale bi gët bi raam sax war na ko mën a weddi mais yow xëy na nga nekk ci jafe-jafe ba ñu manipuler la noonu waaw mais fan yii yëpp yaa ngi wax ay ngor ay kii mooy goreel nga jàkkaarloo Sénégal yi di leen 2 ans ngi may tooñ Serigne Bassirou Gueye te leen da ngaa juumoon donc yaakaar moo ci yow nag xam naa ne moom defe naa ne doo baax parce que man say discours dafa mel ne maa koy sabal xorom deuxième bi nee na procès verbal dañ ko soppi ci nan nee na li nga xam ne daf ko ciy setal dama ko génne moom moo gën a tee yomb a dindi xam nga rek xew mënoon naa ni journaliste kat loolu ma Ousmane Sonko du def li wax loolu ma Ousmane Sonko waxal amul ni leen procès verbal bi nangam weddi mais Ousmane Sonko dañ ko laaj ne ko waa yow li nga wax foo ko teg mu ne dafa am rapport enquête gendarmerie nee na enquête gendarmerie bi dossier Adji Sarr kii pare ba ñu tëj ko yóbbu gendarmerie dañoo def enquête ci seen biir danañ enquête boobu moo wax ni Serigne Bassirou Gueye moo soppilu enquête bi ngir lan ngir dugal Ousmane Sonko ma ne loolu tontu bi gënoon a yomb ci man mooy ma ne du enquête interne la wax enquête interne gendarmerie maanaam ay gendarme lañ doon déglu man kenn laajuma waaw est-ce que loo xam ne ay gendarme ñoo doon wax ñu ne kii mu ne kii
la ñu ne kii la mu ne kii la ñu tudd Serigne Bassirou Gueye tudd Moussa Fall waaye boobu enquête man na maa dugal kenn laaj ma léegi aw ma présomption d'innocence comme moom li muy xeexal boppam ni moom dañoo war a respecté ay àqam ak yelleefam man samay àq sama yelleef bu doon bu fekkoon te ni bëgg naa lu yomb dama la leen mais newu ca ndax ñi ko doon wax ku tudd capitaine Touré moo wax ni commandant Mbengue laa sant mu changé affaire man la kenn laaju ma suma xalaat kenn laaju Moussa Fall général Moussa Fall xalaatam man leen sama yoon ne koy man naa yom boobu wala mu continuer ne leen waaw mais capitaine Touré bi ma accusé moom wax na ci seen émission yi yéen dégg mu leen moom daaw wax ak procureur sama kilifa la doon wax mu ne commandant Mbengue laa jox ndigal ne ko soppil PV bi lii setal Ousmane Sonko génne ko ci waaw commandant Mbengue lu tax Ousmane Sonko waxul lan la tontu moom parce que rapport bii ñuy wax ni bu fekkee dëgg la laa wax de parce que man wóoruma rapport bi vraiment wóoru ndax ñii dañ ne rapport bu fóo la ñii ne rapport bi am na ñii amul mais nañu jàpp rek pour mu simple ne am na bu fekkee rapport bu am la capitaine Touré wax na commandant Mbengue tontu na waaw nañu wax li commandant Mbengue wax te loolu du ko wax mukk du nee na dina siwal rapport bi yaakaaruma ko de maa ngi lay wax ni damay ñëw léegi wan leen ni rapport bi kenn changé wu ci dara de dinaa leen ko wan léegi mais dafa am ay problème ne damay commencé kenn changé wul dara dinaa leen wan li mu amul mais dama lay wax ni la même bu fekkoon fan accusé nañ ma loolu capitaine Touré moo jóg li Serigne Bassirou Gueye moo wax commandant Mbengue am na ku ma dégg ku tudd Pape Alé Niang defe naa bokkul ci complot bi dégg ngeen tontu yi mu wax ci commandant Mbengue doon te indiwul lépp am na sax lu ci yokk parce que am ne commandant Mbengue nee na PV bu dem parquet di def aller-retour amul benn procès verbal la boo xam ne daal moom moo ko corrigé bi mu koy corrigé procureur remarque la ñu bind loolu Pape Alé moo remarque Pape Alé nag remarque moo ko xaw a taw yi ni remarque mooy dugalal lii génneel lii et cetera da ngeen ko dégluwaat mais moom ci li mu liir commandant bi remarque la wax remarque ay seetlu maanaam remarque naa ne nangam da ngaa naan maanaam seetlu naan nangam bokkul ak instruction man mooy nga di ko dindil wala defal am naa ci sañ-sañ mais moom remarque la maanaam dafa ay seet waaye kat commandant bi yemul foofu de déglul Pape Alé Niang bu fekkee bokkul ci complot bi parce que complot bi moom comme dafay yokk bi su ne bu fekkee Pape Alé Niang boobu nee na commandant Mbengue nee na la ma wax ak procureur nag remarque yem fa def capitaine Touré mënu koo xam loolu doyul woon capitaine Touré nee na Serigne Bassirou moo jox instruction capitaine commandant Mbengue pour mu changer commandant Mbengue weddi ko